tu ro nak ñaanu yaay kon xawma fumay mujjé fumay mujjé fumay mujjé bilé xawma fumay mujjé tu ro nak xol bu nice yef ci ba fumay mujjé suma xol bu nice bi moma ci gënné daf ma yag yéene lu bon te xamul fumay mujjé mu reey ma sul ma tay waji lolu num ko bëggé daf ma yag tek ba ba melni ku may mujjé noppalul dem top tax mu no ci man dara di nga dédé dara ki di na dédé ci mandara teele ko dina dede dara te rek nga de mono ci mandara matuko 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 li nga rap fa mu tutli aji ko ras ko halé sax da fa mu nutli heta nga nang ko suma gay buguñ ben bu dut bi eh sen papa ñew la am ma mail 50 na bi bu duga sa rek ji man la buga neena attack ni muy rap bi lay def ma duga ñima reey oba na fuka gawal wo sa mboka ma ngi fi dew ma fen foya wax ju bari jaralun ma histoire may ngalaw bobu ma ngi dori war ma ngi dori war bobum saw bi wo ci nar wo ci nar jengal ko ñu attaq do fa jaar bilay do fa jaar bëdul won ak ñaanu yaay kon xawma fu may mujjé fu may mujjé fu may mujjé bilay xawma fu may mujjé bëdul won ak xol bu nice yef ci ba fu may mujjé suma xol bu nice bi moma ci gënné daf ma yag yéene lu bon te xamul fu may mujjé mu reey ma sul ma tay waji daf ma yag tek ba ba melni ku may wuté noppalul dem top tax mu no ci man dara di nga dédé dara ki di na dédé mu no ci man dara teele ko di na dédé dara te rek nga dé mu no ci man dara tem nga fu né def ma lu né tek ma tu ma sëriñ tu ma xalaatuma gis na ci gaaru xaj bi bi lay do ko fekké sant na yalla mam boy neena mo xam nga ci re magul boy yow ko jotel suñu xole ya ko doon sa jikko ji neexuma sa xor bon te ki ñaan lol bul ko jëm mo ci man dara budul won ak ñaanu yaay kon xawma fu may mujjé fu may mujjé fu may mujjé bi lay xawma fu may mujjé budul won ak xol bu nice yef ci ba fu may mujjé suma xol bu nice bi moma ci gënné daf ma yag yéene lu bon te xamul fu may mujjé mu reey ma sul ma tay waji lolu num ko bëggé daf ma yag tek ba ba melni ku may mujjé noppalul dem top tax mu no ci man dara di nga dédé dara ki di na dédé mu no ci man dara